ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu daaira Mafatihul Bichri bi lëkkale mboolem sëti Serigne Aliou Ndiaye Guédé Cheikhul Mourabbi di am mbégte lool ci jotaay bu am solo bii ak teewaayu kilifa yu tedd yi di ñaan yàlla yàggal leen ci suñu kanam te wéral leen ñu nit ñu yàgg a topp ci seen ginnaaw loolu ñoo ngi fàttaliku itam suñu mbokk mi ñu dëddu fan yii doonoon jàmbaar lool ci liggéeyu maamam bii di Serigne Moustapha Bousso moom soxna Mame Bousso moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé as Cheikhul Mourabbi di ñaan saa borom yërëm ko te jéggal ko te wanale ko ak maamam ja Seydina Aliou waaye di beral ak cant bu baax ci waa dëkk bii di Jagle nekk ca région wu Kaolack ci njiital jëwriñ sëñ Ismaïla Dieng ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxewoon nañ ko fa ci taabal rondu bañ fa doon amal di ko waajale màggal gi ñuy ay dëgg-dëggi taalibe wane ca pëseef bu mat sëkk ak jeex takk bu ñu jeex te seen sëriñ bu tedd ba Serigne Aliou Ndiaye Guédé Cheikhul Mourabbi di ñaan saa borom gën a dëgëral seen pas-pas te dajale leen ak ngërëmal seen sëriñ ba Serigne Aliou Ndiaye Guédé mi nga xam ne moo tax ñu daje fii tey ci bis bii nag bis bu am solo la ci képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah rawatina nag ci ëtt bii di ëttub Serigne Aliou Ndiaye Guédé Cheikhul Mourabbi bis la boo xam ne làmboo na ñetti mbir yoo xam ne bu ci ne yàlla na ñu beral ko bisu boppam muhjisatul israa wal mihraj ci la xewee miilaadu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim ci la xewee te ku ne xam ne diggante Serigne Aliou Ndiaye Guédé ak Cheikh Mouhamadul Fadil ni mu meloon waaye tamit al wasiyatul alawiya ci la xewee mooy ndigal li Serigne Aliou digaloon ak njabootam ne bu fi bàyyi ko nañu jël bis bii di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal kon nag bis bii boroom ëtt bii di Serigne Aliou fonkoon na ko lool ba daan ko dundal ci nekkam waaye dénkoon ko ak njabootam ci njiital Serigne Modou mi ko fi nekkal ak Serigne Fallou mii di jëwrinam amee jataay bi nii di ñaan suñu borom mu yàggal leen fi lool te wéral leen ak mboolem njaboot gi ak taalibe yi jotaay boo xam ne nag ay jullit ñoo fa daje di fa fàttaliku yàllaa ko yonenteem ak Cheikh Mouhamadul Fadil ak Serigne Aliou Ndiaye Guédé Cheikhul Mourabbi mënul ñàkk ñu fàttalente fa ndax borom dafa wax ci alquran fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin mu mel ne jamono ji ñu toll nag li ñuy wax musiba yi infilaatul axlaaq yi dafa tasaaroo kon yàlla nañu fàttalante bu baax ci jikko yu rafet yi ngir jikko ju rafet mooy la suñu borom takke woon ab yonenteem wa innaka la ala xuluqin azim waaye moo taxoon it mu yónni ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq mu mel ne jamono bii ñu toll loolee di jikko ju rafet bu doon jëmm la manees naa wax ne loof na lool ngir li ëpp ci nit ñi ni ñu ko deselee ginnaaw li ëpp ci nit ñi li alimu nafsi di wax self-déception moo leen dal déggootuñu ci seen bopp dañuy wax lu dul noona ba noppi gëm la ñuy wax dëggootuñu ak seen morom ndax dañuy feeñal ci kaw lu wuute ak la ca biir fàtte ne inna allaha la yaxfa alayhi sayun ak yaalamu xaainatal ahyuni wa ma tuxfi sudura ñenn ñi dëggootuñu ak seen morom di lëntal di wax luñ dul def fàtte ne kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la tafaaluun am ci ñoo xam ne amatuñu kóllëre kenn wóolootul kenn ngir ne koo wóolu mu war la fàtte ne inna al ahda kaana mas'uula ñii di wàññentey ayib di gëstu seeni ayib bi morom ngir tasaare ko ci pénc mi yóbbu ko ci réseaux sociaux yi ak média yi da ngay gis koo xam ne sax xam naa ci diw ayib sàngam da koy tiitaroo fàtte ne inna alladina yuhibbuna an tasia al faahisatu fi alladina amanu lahum adabun alim te réew mii mag ñi ko sanc suturaalante ak dimbalante ak yéenante jàmm ci lañ ko sance rawatina borom ëtt bii di Serigne Aliou Ndiaye Guédé daana wax ne ab yéefar sax boo ko gisee na nga ko ëmbal aw yiw te yéene ko jàmm waxantuma laak jullit ne yéen mag yërëmatul gone wégatul mag fàtte waxi Serigne Touba jama waxoon ne yow mbokk mi na nga am yërmande ci mboolem mbindeef yi na nga leen di xool bëtum ñeewantu ak yërmande na ngay wekk mag tey yërëm gone yi tey sàmmanteeg ak àqi aji bind ji
ci mboolem mbindeef yi irham uqayya jamia al xalqi kullihim wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa safaqa hadis ba it wax ne laa tasaalu ummati bi xayri ma daama saqiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saqiraha sëriñ bi it wax na ne juróom yii buñ xam seen juróom yii seeni wayjur buñ xam seenu naqari deret seenu njaboot buñ xam seenu nay seeni waxtu julli buñ xam seeni yitte seeni barabu liggéeyukaay buñ xam seenu tayyal seeni dëkkandoo buñ xam seenu ñaawi teggin fii jamono toll yàquteg jukko yi waajur yi am nañ ci wàllu wu rëy ndax ku jur te yarul seytaane yaral la te ku seytaane yaral jukko ju ñaaw tàbbi ci sa njaboot waaye itam état am na ci responsabilité bu rëy ngir ne fi ñuy defere xale yi muy école yi bari na lool xale yoo xam ne soppi ko nañ fa ngir ñàkk saytu gu ko état waroon a saytu te defu ko ndax ci dolli internet bi bari na lool ay xale yu tey sànkoo ay série yu bari ay film yoo xam ne xale yi ñoo ngi koy seetaan bu baax mu di leen influencer jëmale leen ci jukko yu ñaaw yi te suñu état yii defuñ ci dindiwuñ ci kon nag yéen waajur yi ak état na ngeen xam ne ay sàmm ngeen ci njaboot gii ñu leen di sàmbuloo ak càmm nag du jox nit ki lekk ak naan rek loolee bàyyi ma yi sax am nañ ko ak càmm mooy jëmbat ci sa njaboot jukko yoo xam ne jukko yu lislaam gërëm la kon ñoo ngi leen di fàttali waxi yónnente bi alayhi salaatu wasalaam kullukum raahi wa kullukum mas'ul an rahiyatihi in uridu illa al islaha mastaraatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh